buuru tan buuru tan buuru tan na mu woddoo moo lay won ni kilifa am na te kenn amalu ko kudul sunu boroom. mu mel ni yàlla dafa ne nit kaay ma won la nu kilifa di mel, kaay ma won la nu ku ñu yilif di mel. mu mel ni ku ànd ak nit ba ca màndiŋ ma fàdd fa benn nag wa daanu dee te kenn rendiwu ko, ñu tuddee ko medd. mu mel ni ku dellu ni nit taxawal tuuti ma won la. naka la nit taxaw ay mbindeefi tan daldi wàccandoo wër medd ma te déggul fu ñu leen woowe. waaye xam gi ñu xam kilifa ñoom tan ya tax na lañuy bari bari wër medd ma kenn du ko ca laal te buur ba ñëwul. waxtu woo xamee ne nag buur ba ñëw na du dal fa tan ya dal, dafay wàcce nale dànd ko lu xawa sori di daagu ndànk wuti medd ma. yàlla wodd ko nag na mu ko wodde niroowul ak tan ya ca des nu ñu woddoo. caaya ju gudd te weex fur lay sol ak waq yu xonq laafya di palmaan bu ñuul kukk moom lay làmboo daldi temp nag ak ndaag la wuti medd ma. bu ko tan ya séenee muy ñëw ñu ne tisar xàllal ko yoon wa muy dukkat ba ci medd mi tàmbalee nag di ko wër. fa mu koy wëree ba tolloog bët ba daldi taxaw jël aw sàllam jam ko ca bët ba. tan ya ni wërëñ won ko ginnaaw. mu mel ni ku naan leen sàllaaw duma ci xër, daraja ji doy na te kenn du jël daraja di ko boole teeg dara. tuuti lay lekk ca bët ba bàyyi la ca des ak ya ca des. yàlla mel ni ku ni nit nii la kilifa wara mel, nii la ku ñu yilif wara mel. waaye boroom kër du làmboo darajay boroom kër gi ba noppi gën a bëgg lekk njaboot gi. buur it warula làmboo darajay nekk njiitu réew mi ba noppi gën a bëgg nit ñi koppar yeeg xéewal yi. buur du mel noonu, kilifa it du mel noonu.